dal leen ak jàmm ubbi leen yéenekaay bi Les Échos naka xëy na àddu rek ci coppite yu bëri yi nga xamante ni kenn mënu ko expliquer yu am rek ci wàllum yoon Sénégal jàppale nag Abdoulaye Assane Thioune mi nekkoon naka ci deuxième cabinet dindi nañ ko fa ba mu set wecc gannaaw bi nga xamante ni naka ña ngi ko yóbbu ngir mu doon juge du siège loolee naka gannaaw ay fan yu néew ba mu wutoon naka juge troisième cabinet Mamadou Seck mi ñu affecté deuxième cabinet juge Thioune moomee naka yéenekaay bi ne ndax dañu ko sanctionné ndax position bi nga xamante ni jot na koo fësal ci kaaw député Boubacar Biaye laaj la woo xamante ni yéenekaay bi Les Échos xëy na koo fësal waaye itam di xamle nag coppite yu bari naka nemmeeku nañ ko ci wàllum yoon ci Sénégal Les Échos la ñuy desandi ak sénégalais boobee ñu faat ca États-Unis naka Omar Mbodj moomee yéenekaay bi ne dañ koo piégé ña ko piégé naka moo di ay xaritam bu ñu sukkandikoo ci nijaayam bi àddu rek ak suñu naataangoo yi nee na agresseurs yi dañ ko la ñu bëggoon a jël si moom moo di montre ba mu takkoon te montre boobee jamaa la woon loolee naka la ñu fexe rek bu dal di koy piégé bu dal dee faat bakkanam ay waay loolee lan moo ko fi jar ñu jógee États-Unis naka dal ci témoin yéenekaay moom naka mu yóbbu ñu ca réew Mali naka moo ngi xëy naka di fasal dëgg-dëgg naka li tax naka France dal dee mere réew Mali naka force de CEDEAO yi naka ci jamono ji ñoom ñoo ngi nekk ci surveillance bu baax a baax foofee ca Bamako Le Quotidien yéenekaay des ci élection locale yi ak candidat yi ne coobooy nag ci dëkk bi Fadel ak mouvement ba mu duppee Kaolack nouveau naka loolee nag yéenekaay bi Le Quotidien xëy fasal nee na naka la ko tax a soobu ci politique bi moo dafa dikk rek ngir occuper maanaam jëlaat terrain bi nga xamante ni moo ko moom wàllum assainissement aménagement urbain ak emploi des jeunes naka loolee naka moo gën a fës ca la muy dëxëñ ci programme Le Mandat yéenekaay mel ni ku amuk jaaxale naka fi ne nii ministre ak directeur de poste yi moom kenn nekkatu fañ ko tegoon nee na daal chapeau à vous les gars naka ndax da ci jamono ji naka amul benn direction boo xamante ni si kañu fa teg yaa nga fa ñoom ñëpp nag ñoo ngi layam-layam ci dëkk bi ngir daagaan baatu askan wi ngir rek mun a falu ci bokk moomeel yi ci jamono jooje moom askan wi dëkkee raakum fu ne rek la ñuy àkk ji waaye naka gis ku leen saafaral seeni bëgg-bëgg dina leen ficc Walf Quotidien xëy desandi ci élection locale yi di xam ne naka benn scrutin ñaar wala ñett ci ay vote daal boo mooy dina am loolee la yéenekaay bi xëy fësal yéenekaay bi di Walfadjri naka desaat ci charte de non violence bi nee na Soham Wardini jot naa signé waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi ba saa si tembe ñoo ngi layam-layam ci ginnaaw signé guñu loolee ci biir yéenekaay bi ndëpp biñ doon amal ngir rek wàllu média ci réewum Sénégal journaliste yi ak patron de presse yi naka ñoom ci jamono ji bokkuñu fréquence ba ñu jàpp de déggoo guñu ci ay kàddu de loolee nag yéenekaay bi xëy na koo dëxëñ charte de non violence boobee naka source a ci la xëy naka di addu Diouf Sarr naka xëy na feleng bu baax a baax ñii bañ a lànk ñi lànk rek ne duñu signé charte de non violence boobee xibaar boobee mu ngi ci yéenekaay bi di source a l'évidence yéenekaay xëy dikkaat naka ci république bi nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr indi na ko rek gàcc ko ci ndoddal Mame Mbaye Niang la mu ko xamal rek moo di mouvance présidentielle bi ci jamono ji benn candidat rek la ñu am te mooy Abdoulaye Diouf Sarr ci Vox Populi moom Mame Mbaye Niang moomee naka moo ngi yëkkalu mel ni xamee ñi nga xamante ni si ñooy ay naataangoom ci wàllum langue politique bi la mu leen xamal rek moo di Barthélémy Dias moomee dëkkee ngawti naka jiitina ab commune boo xamante ni daanaka booy xool dara booloo jeex defu ko fa la mu bëgg rek moo di ñu bañ a daw débat bi te taxaw rek wan askan wi ab programme boo xamante ni danañ ci mën a teg gët ay kàddu Mame Mbaye Niang ci yéenekaay bi di Vox Populi l'exclusif yéenekaay ne charte de non violence boobee naka bu dee dañ koo teg waaye naka amul benn charme ndax ci jamono ji naka violence bi moo ngi ne coobooy naka ci langue politique bi ndax daanaka fépp ci réewum Sénégal naka foo dem rek violence boobee jot na faa gane si kaka tax yéenekaay naka ne violence boobee naka gañ na terrain partout dans le Sénégal naka ndax booy xool naka gannaaw ay fan ya nga xamante ni jot nañ koo def ci campagne bi daanaka naka violence boobee naka nuyoo si na fépp naka ci biir réewum Sénégal ba Dakar naka Abdoulaye Diouf Sarr ci biir yéenekaay bi de Teral Quotidien nee na la ñu bëgg rek mooy Dakar boo xamante ni danañ ko teg ci liggéey waaye itam Dakar bu am koom-koom loolu naka la yéenekaay bi xëy dëxëñ waaye lim ci doon ne naka tribune yéenekaay ne capital boobee du yomb ndax ñeenti prétendant yoo xamante ni ci ñoo ngi xëccee chose boobee ak outsider ngir forcer rek seenu ba destin Abdoulaye Diouf Sarr ma mu duppee force tranquille Barthélémy Dias ne na koo xamante ni un fougueux travailleur la Pape Diop l'homme du bilan Soham Wardini soriwul dara ngir rek fekk buróom naka Doudou Wade moom mooy outsider bu njëkk Mame Mbaye Niang ak Massamba Seye naka ñoom dooleel nañu bu baax a baax seenu yaakaar ngir rek jotee ci ville bu Ndakaaru waaye naka jotee ci élection yi bàyyi jot ci siège ba naka bàyyi toog naka ñu fal la naka loolee naka la yéenekaay bi enquête xëy fësal nee na lu mu ci doon lu ne naka pratique occulte di wàllum xooy moom fës na ci lool nag ci biir yéenekaay bi nataalu ay xarfa xuufa yu baree bari la jot fësal ndax jinne yi moom ci jamono ji nee na candidat yi ñoo ngi leen di solliciter bu baax a baax ngir rek mun a falu Las Badiane di candidat ci biir yéenekaay bi nee na nijaay moom ba ñu ko tabbee ngir mu nekk candidat ci Yewwi Askan Wi ba saa si tembe naka foofu la jaaree paralysé Mansour Ngom moom ab bu xaabala ci biir yéenekaay bi ci bëccëg bi ñu amal vote yi naka mun nga am yéene loolu dugg ci salle bi voté waaye naka boo duggee da ngay mel ni naka koo xamante ni si dañoo wëlbati sa bopp loolee naka yéenekaay bi di enquête naka xëy na koo fësal tàggat yaram daanaka yéenekaay bëri xëy nañ àddu ci jongante bi war a am ci diggante Sénégal naka ak réewum Guinée naka niki tey ji bu benn waxtu jotee Le Soleil yéenekaay ca la xëy nee na kàddu yi Aliou Cissé la xëy fësal nee na ci jamono ji moom équilibre amatuñ ko ndax absence yu bëri yi nga xamante ni jot nañ koo nemmee ko ci gone yi Kaba Diawara coach Série nationale nee na am na yaakaar gis match boo xamante ni danañ ko fubal ci fair play Cameroun mu organisé kaani moom moo njëkk a qualifié ci huitième de finale yi gannaaw ba mu dóoree naka Éthiopie l'info yéenekaay ne Sénégal naka 90 minutes yoo xamante ni daanaka ñoo ngi war a séq tànk rek
ngir qualifier ci second tour yi waaye naka loolee ngoon laay leer ci diggante Sénégal ak Guinée bu 13h jotee. bés bi le jour nee na CAN Sénégal Guinée niki tey ji naka choc des voisins maanaam naka ndaje woo xamante ni ndaje ñaari dëkk xaritoo ñoo war a daje leçon Aliou Cissé bi nga xamante ni jox na ko Kaba Diawara yéene kaay bi xëy na koo fësal nag Sud Quotidien CAN Cameroun 2021 Sénégal Guinée niki tey ji le derby la boo xamante ni junney passion am na ko ndax ñoom ñaari équipe yooyu ku nekk nag yaa ngi xëccoo nekk première place ci groupe B bi Aliou Cissé ak Kaba Diawara duel d'ancien parisien la ndax Naby Keita ak Sadio Mané beneen duel boo xamante ni ñoo ngi bokk foofee ca Liverpool. wax ci wàllum lamb naka wax ci combat bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé yéene kaay naka dafa samp ab laaj ndax arène nationale dina ko mën a téye lu mu ci doon lu ne naka Assane Waalo naka ne stade Léopold Sédar Senghor bu dee moom la nag si jamono ji yàqu-yàqee la def Moustapha Thiam ne li Lac de Guiers wax dëgg pire la arène nationale boobee naka mënta dalal ay combat yu mag bu dee Bécaye Mbaye ci biir yéene kaay bi nee na combat boobee naka dañ ko war a amal ci arène nationale ndax mun na koo dékkoo lu mu ci doon lu ne ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.